commissaire de police Ousmane Diop ñu denk ma commissariat d'arrondissement bu yeumbeul comico su ndigalu suñu kilifa gu mag gi ñuy l'inspecteur général Mame Seydou Ndour di directeur général de la police nationale ñu ngi profité ci antenne bi di jaale famille yu Modou Ndiaye damay dellu siwaat rek ci juróom benn nit ya nga xamante ni jàpp nañ leen à la suite benn sàcc bu ànd ak gaañ-gaañ ba nit ki ba Modou Ndiaye mu gis ci ñàkk bakkanam te mu xew fii ci quartier bu ñu naan Afia 6 nu mbir yi demee jour boobu noonu ay 22h jour boobu ci 22h nañ ñu woo téléphone ni dafa am ñetti xale góor yu nekk ci benn moto bu topp sëñ Mbacke Ndiaye ba ci buntu këram jamate ko ak ay paaka ba mu mujjee daanu à quelques mètres mbokkam yi jël ko yóbbu ko hôpital Dalal Jàmm bu mu demee hôpital Dalal Jàmm ci lañ ñu wax ci la ñàkkee bakkanam bi ñu yëgalee xibaar bi suñu kilifa yi yëgal ko procureur de la république dañu ñoo mobiliser suñu élément yëpp ñu dem ci lieu fii xew-xew bi amee biñ fa demee ñu ngi fekk nañ fa nit yu bari ak ay taches de sang yi nga xamante ne mi ngi newoon foofu ci les abords bi ñëwee juste constatation yu njëkk a def mooy kër gi dafa am caméra de vidéosurveillance ñu ñaar ñi nga xamante ni ñëpp dañoo gis ci vidéo bi ñoom ñoo doon jam waa ji yóbbu xaalisam ñoom ñaar ñoo daw génn secteur bi génn Dakar biñ ko jëlee am na seen beneen xarit bu newoon ci benn moto bu dëkk Géejawaay nee na nañu àndal dem Géejawaay ñoom ñëpp bu ñu demee foofu ci nañu tas xaalis bi mu ngi ñuy xamal ni xaalis bi mi ngi toll ci 8 millions de francs CFA te ñoom ku ci nekk 1,3 million la am parce que DS dafa waroon jox sedd tamit ñaari complices yu ñu jàppoon mooy charretier yi ak CB mécanicien bi ñoom nag laaj nañ leen ba sonn mais nee na ba tey jotuñu seen xaalis ci 1,3 million yooyu moom mu jot jënd na ci ay yére jënd ci téléphone portable ba pare dénk ci benn xaritam ba nga xamante ni ñu ngi koy seet ci tënkal ki ñuy dese daal ka nga xamante ni wóor nañ moom moo ñu dese ci bande bi moom nañuy wax DS te ñu gis ko noonu ci vidéo bi mooy keneen ki ñu gis ci vidéo bi te ñu ngi koy rechercher farouchement te ragal naa ci fan yu néew dinañ ko teg loxo ndax ñu ngi avancé bu baax ci wàll boobu limal nañu nag yeneen complices yi nga xamante ni ñu ngi leen di rechercher ñoom tamit parce que am na seen benn xarit bu mu wax moo yoroon moto bi moo leen doon dimbale ci kii bi ñu ngi leen di rechercher ragal naa ci fan yu néew ak xarañteefu police nationale dinañ leen teg loxo ci loolu daal di woowaat population bi population sénégalaise toute la population sénégalaise rawatina bu yeumbeul comico ñu continuer di collaborer avec la police nationale. Certes, la police nationale a tous les outils nécessaires ba képp ku def wala képp kuy waaj a def ñu jàpp la mais la police nationale a tous les outils nécessaires ba ku def ba pare ba yaakaar dina rëcc dinañ la jàpp te dinañ la jox jébbal yoon. beneen bi mooy kilifa gi mi ngi def lu mu mën kilifa gu mag bi mi ngi def lu mu mën jox ñu jumtuwaay yëpp ñu réussir mission bi mu ñu jox waaye nag foog population bi xam mënuñuy jël kër gu nekk teg fa benn policier ci loolu rek ñu leen di ñaanaat di leen ñaax képp ka nga xamante ni yaa ngi gis naka su dul noonu sa koñ nga ñëw nga dénoncé woo ñun muy le service man en premier suñu téléphone du fay dañ ñu ko jox pour ñu servir leen 24h/24 suñu téléphone mi ngi tàkk heure bu ngeen gisee la nga xamante ni naka su dul noonu mën ngeen ma woo suñu éléments yi ñu ngi en permanence lañu suñu kilifa wax en permanence ci terrain bi pour daal bépp ñaaw teef ba nga xamante ni def nañ ko police réglé ko ci nu mu gën a gaawee ñu ngi leen di gërëm di leen sant.